Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Okay, hadisu fukel ak juroom ñett. Han Hata ibn Rabah qala li ibn Abbas ala urika ndax duma la wan imraatan ak jigéen min ahli janna gu bokk ci waa aljanna. Qultu ma ne ko bala ankay qaala mu ne hadihi almar'a gila jigéen as-sawdaa gi aji ñuul atat dikkaloon na annabiya yonente ba sallallahu alayhi wa sallam xaalat ta mu ne ko inni naka man usra dis na ma nërmeel wa inni te naka man atakashaf damay wuññiku fadhu ñaanal allah yàlla lii ñal ma xaala mu ne ko in shiti bu la neexee sabarti nga muñ wala ki te ñeel na la aljannatu ajana wa in shiti bu la neexee daxawtuma ñaan allah yàlla an yuaafiyaka ci mu jàmmal la fa xaalat mu ne asbiru damay muñ fa xaalat mu ne ini naka man atakashaf danaay wuññi ko fadu ñaanal allah yàlla lii ñel ma allah atakashafa ma bañ a wuññi kooti fadaxaate mu ñaan laxa ñel ko muttafaqun alayhi. maanaam Xataa ibnu Rabah moo ne ibnu Abbas moo ne ma bu la neexee day boo bëggee ma wan la jigéen ju bokk ci waa aljanna. nee na ibnu Abbas moom wax loolu moo ne ma boo bëggee ma wan la jigéen joo xam ne ci waa aljanna la bokk. ma ne ko ankay wan ma ko mu ne ma jigéen ju ñuul ji ngay gis de daa ma sa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonente bi day damay daanu ab jël maanaam lu mel ne ay rab nga xam ne daanu jël daal ni ñu ko miine rek te su ma dikkalee damay muri sama yére maanaam day futtiku sa yére duma sama xel daal du ànd teg man nga xam ne samay awra sax mën nay feeñ ne ko nag dama bëgg nga ñaanal ma yàlla mu saafaral ma ko ne ko bu la neexee day nga muñ te bàyyi loolu wéy rek te ëllëg nag nga amee ci aljanna ma warul la ci aljanna bu la neexee it mën naa laa ñaanal yàlla mu saafaral la loolu ba mu dem ci yow. jigéen ji ne ko kon de danaa muñ te nga warlul ma aljana loolu moo ma gënal danaa muñ di wéy di daanu jël bi ak lu metti metti rek te ma amee ci aljana. mu teg ci ne ko nag yonente bi maanaam muriku gi may muriku samay awra nag li feeñ loolu moom laa bëgg nga ñaanal ma mu deñ nag moom bu dee daanu jël gi mën naa wéy waaye futtiku gi may futtiku ba say awra mën naa feeñ loolu ñaanal mu deñ yonente bi daal ko ñaanal loola deñ waaye jël bi moom wéy. kon xadis bi day soññee lool ci wàllu muñ fekk muñ moom daa rëy lool ci lislaam. alxuraan da ngeen jàng ba tàyyi suñu borom di ko dénk yonente bi di ko dénk ñi gëm yàlla wasbir wa ma sabruka illa billah fasbir kama sabara ulul azmi wasbiru inna allaha maa sabirin yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru. muñ moom daa rëy lool ci lislaam. Seydina Ali mas naa wax ne muñ de ni mel ci ak ngëm daa mel ne bopp ni mel ci aw yaram. xam nga yaram moom bu amul aw bopp moom du dara du dund. muñ na noonu la mel ci ak ngëm yàlla ak ngëm bu ca muñ demee ngëm gépp daal di dem du doon dara moom it. Omar ibn Abdul Aziz daana wax ne yàlla day saa yu defalee ab jaamam xéewal dind ko ci moom waaye daa wuutal ca moom ak muñ ba mu ko dindee wuutalal na ko fa ak muñ ndax xam ne la ko yàlla wuutalal moo gën xéewal gam ko defaloon muñ googa moo gën xéewal gam ko defaloon fekk nag tiyaaba jëm ko ci fayaat lay wax. muñ boo demee ci alxuraan da nga fekk yenn ci ay njariñam ak i ngëneelam ba njëkk muy tiyaaba ju rëy rëy dana ko jural nit ki innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. ñii muñ seeni tiyaaba moom bu leen ko yàlla fay du xam bàyyi da leen di fay di leen fay rek ko suñ ko waxee ci masaalik dañ leen koy sotti rek di leen xëpp rek waaye du am peese ka natt. dana tax it nga am bëggu yàlla bëgg la dana ci alxuraan wallahu yuhibbu saabiriin. da nga ci amee aljanna nag lay firnde ja mooy xadis bii ñuy jàng léegi te yonente bi waxoon jigéen nga ne ko bu la neexee nga muñ te ma warul la ci aljana bu la neexee ma ñaanal la mu tane loolu
jàng nañ ko léegi ci xadis bi. da nga ci amee it yàlla ànd ak yow ànd ak yàlla loolu moom dara gënu ko féete kaw. wasbiru inna allaha maa sabirin suñu borom ànd ak yow nekk ak yow loolu dara gënu koo féete kaw te muñ dana ko defal nit ki. yonent bi nee na wa ma utiya ahadun xataan xayran wa awsa min as-sabri maanaam jaam bi lépp lu ko yàlla may ren na xam ne muñ moo gën loola. lépp lu mu ko mën a defal daal lépp lu mu ko jox rek bu ko joxee ak muñ xamal ne jox na ko la gën. bokk na ci it am na ñett yoo xam ne sunu borom wax na yonent bi ne ko na nga ci bégal ñay muñ loolu mu ngi ci alxuraan. wa bashiri sabirin ne ko na nga bégal ñay muñ ci ñett yi mooy alladina ida asabat musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ba njëkk mooy ñi nga xam ne musiba lu mu tiis bu ko yàlla tegee seen kaw teg leen ko dañuy nangu dogal ba muñ daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñooñu de ulaayka alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma suñu borom dana leen defal njëggal ak yërmaane. salawaat foofu maxfira lañ koy firee njëggal ak yërmaane ulaayka hum muhtadun ak njub. ba tey ñett yi moom sunu borom wax na yonent bi ne ko na nga bégal ñi muñ te xam ne danaa leen defal ñett yi njëggal ak yërmaane ak njub. ñooñu mooy bu leen musiba dalee rek nga dellu ci yàlla ci saasa ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. nun ci yàlla lañuy bàyyi ci yàlla lañu bàyyi ko te ca lañuy delluwaat loolu lay tekki. muñ nag day ñetti xaaj yu mat a jàpp. bu njëkk mooy muñ ci coono yi jaamu yàlla yi. jaamu yàlla am na ay coono julleek wala yëpp am na ay coono nga muñ nag ci di ko def ci waxtu wa ci anam gañ la ko digale kooku mooy benn ba. ñuy Luqmaan dénkoon doomam ja yaa bunayya aqimi salaata wa amur bil ma'ruuf wa nahy anil munkar wasbir alaa maa asaabaka inna zaalika min azmil umuur. kon ba njëkk mooy muñ ci coonay jaamu yàlla yi. ñu ko yonent bi daa defee nga xam ne daana taxaw di julli ba ay tànkam neew yi sax mas na ko def. Aysa laaj ko dana ko ndax waruma nekk jaam bu war a sant yàlla. ñaareel ba muñ ci mooy yàlla maanaam léeg-léeg sa bakkan ba sa bànneex bëgg dara waaye loolu bu dee ak mooy yàlla nga muñ ci bañ koo def. suñu borom ne walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'ata ulaa'ika lahum uqba daar. kon boobu mooy ñaareel bi muñ ci mooy yàlla comme Seydina Yuusuf rek nga xam ne ba ko jigéen jee sax ko jamono boobee mooy nga yomb woon ko lool waaye mu muñ ba yàlla musal ko. ñetteel ba mooy muñ ci musiba yeeg yu metti yi la yàlla teg ne mu teg la feebar mbaa mu teg la lu metti loolu moom xam nga day am ci àdduna. kooku moom laayab alladina ida asaabathum musiba laayab boobu moom mooy tegtale loolu maanaam musiba yi nga xam ne mooy dal nit ki. moom nag yonent bi waxoon na yàlla saa yu bëggee aw nit rek da leen nattu bu leen nattoo nag koo xam ne gëm na dogal ba nangu ko muñ yàlla gërëm ko defal ko tiyaaba. koo xam ne daa mer nag muñu ko ba mu dem ba ñàkk pexe bëgg koo muñ yàlla mere ko rek du ko fay ab tiyaabam. nee na woon ne ab ki gëm yàlla bala ko yàlla fay tiyaaba yi muñ mooy mu gëm dogal ba mu gëm ko bu baax a baax muñ ko. bokk na ci li nga xam ne nag mooy tax muñ yomb la mooy nga koy ñaan yàlla balaa wàccee nga ñaan ne rabbana afrigh alaynaa sabran wa tawaffanaa muslimiin. ak it di settantal xissa yonente yi nga xam ne suñu borom nettal na ko ci alxuraan ak seenu nit na leen daan tuutalee ka mbugal ak doyadal ñu daa muñ. loolu dana tax nga waaru ci ba mën a muñ. bokk na ci it bu la yàlla tegee dara nga xool ca wet ga am na ci ñoo xam ne yaa leen di tane moom maanaam la leen dal mooy gën a metti la dal loolu nag da nga ci mën a miise ba muñ. ak it loolu dal rek nga def sa xel ne lii kat yàlla moom na ko gën a mettil te bu boobaa duma ci man dara ndax moom mooy soppandikoo ci man moo sopp
mooy soppandikoo ci man nu ko soob bu ko defee loolu dana tax muñ daal lay yomb waaye daal bari na tiyaaba lool joo xam ne moom yonent bi wax na ci lu bari alxuraan it saxal na ci lu baree bari